kon jibril di ñaan yenent bi di wax amin ci waxtu tisbaaru aljuma ci madinatul munawwara xam nañ ne ñaan bi mu ngi jógee ko fu gën a kawee jibril mooy yàlla moo naayoowu te yërëm ñii moo tax ñuy ñaan. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dhawi lfadli waljah. ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. قنا العذاب وجد كن دافعا أبدا شر النفوس كذا شر الذي حسد. ونجي يا ربنا لنا الهوى والطغى في ذلك المحضر ولتعطنا الرشد. أدعوك بالشعر ذي مستفعل فعل فضلا وتوفيق قول وبسط المدد. رحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nga xamante ni ci lañ nekk mu nekk weeru avril. Baay Ñas daan na wax naan ahlan bi shahril ajami abrila shahril karami akrim bi ardil harami mawlidi xayri mursali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru grégorien ci la gane àdduna ci bisu ñaar fukk mu nekk ahlan bi yawmin saara 20 wastanaara liman xawal faxaara wa gafratan min manzili. mu nekk ñaar fukkeelu fan ci weeru avril ñu ngi ciy ndokkeel mboolem jullit ñi di ñëw ci benn vidéo bu gàtt bu bëri solo lool muy benn xew-xew boo xamante ne xew na ci dund yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. saxaaba yi miinuñ ko ci yenent bi waaye ñun itam xàmmewuñ ko ci uslub muy njàngale yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. mooy dafa am bés yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bésu aljuma muy yéeg ci mimbar bi pour xutba. ba mu jéegowee benn jéego mu wax amin mu tegaat beneen jéego mu waxaat amin mu tegaat beneen jéego mu waxaat amin ba julli gi jeexee saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain ne ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lan nga doon wax amin ñu bàyyi xel yenent bi ne jibril dafa ñëw ci man xadis bi abu hurayra moo ko riwaaya tirmidi moo ko solo ñëw na ci ay anam yu bëri waaye benn rek lañ ciy jël. mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jibril moo ñëw ci man ne ma yàlla na perte koo xamante ni ramadan dugg na ba génn te fekk yàlla jéggalu ko maanaam deful luy tax yàlla jéggalu ko ndax yàgg nañoo wax ne ramadan fukki fan yi yu njëkk yi yërmande la ñeel jullit ñi yeneen yi ci tegu njéggal la ñeel jullit yi yeneen yu mujj gore la ci safara. ni mu amee nag ci zaahir noonu la amee ba tey ci baatin ñooñ baatin yi dinañ ci daw kama sha allah. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jibril ñëw ci moom ba muy jéego bu njëkk bi rek ne ko yàlla na perte koo xamante ne ramadan dugg na ba génn te yàlla jéggalu ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne amin mu tegaat beneen jéego yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla na perte koo xamante ne dégg nañu tudd sa tur yow yenent bi sallallahu alayhi wa sallam te julliwut ci yow yenent bi ne amin mu tegaat beneen jéego jibril ne ko yàlla na perte koo xamante ne dund na ak ay waajuram wala kenn ci ñoom ba mu màgg te dugalu ko aljana yenent bi ne amin. li jara bàyyi xel mooy kii ñaan kan la kii ñaan mooy jibril alayhi salaam al amin ki yàlla doylu wóolu ko nga xamante ne moom rek lay yónni ci soppe mi moom rek lay yónni ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. kii wax amin ci ñaan bi kan la mooy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. si ban heure la jibril nekk di ñaan mooy ci tisbaaru aljuma. ci ban bërëb la ñaan bi dalee mooy ci madinatul munawwara ci jàkka yenent bi sallallahu alayhi wasallam. kon jibril di ñaan yenent bi di wax amin ci waxtu tisbaaru aljuma ci madinatul munawwara xam nañ ne ñaan bi mu ngi jógee ko fu gën a kawee jibril mooy yàlla moo naayoowu te yërëm ñii moo tax ñuy ñaan. ndax yenent bi sallallahu alayhi wasallam du ñaan mukk ci kaw xeetam ñaan bu leen di lor abadan waaye dafa xam ne ñii nii njëkk na ne yàlla du leen jéggal moo tax muy wax amin ci ñaanu jibril. kon nañu bàyyi xel ne weer wii di ñëw weer la woo xamante ne ku ci sàggan ba mu génn te yàlla jéggalu la jibril nee na kooku yàlla na perte te ki perte mooy koo xamante ne suba ñëw nga yawmal qiyaam amoo benn jëf ju baax yàlla nañ ci yàlla musal. ñu gisee ci ne tamit bëril di julli si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wa xaasatan boo déggee turam ndax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ki nay mooy koo xamante ne tudd nañ ma ci wetam te julliwut ci man. wallahi ku xam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam lim leen jaraloon yéen jullit fu ñu ko tuddee di ngeen wax ànd ak xol bu sedd
salawatullahi wa salaamuhu alayhi ndax coono bi mu sonn ak yéene bi mu am ci ñun. naka noonu dund ak say waajur ba ñu mage ba génn àdduna te yow amoo aljanna ci ñoom loolu xalkaande mënu kaa weesu. yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yàlla may ñu nekk ñoo xam ne dañoo mokk ñeel suñuy waajur, ñoo xam ne dañoo bëgg yenent bi di bëril di julli ci ñoom, ñoo xamante ne waajal nañ seen bopp ba weer wi tedd wi nga xam ne mu ngi ñëw muy shahru ramadan al mubarak balaa muy egg fekk setal nañ ci suñuy xol, waaye bu eggee tamit fekk dinañ ko taxawal ni ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon man qaama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku taxawal weeru koor ànd ak ngëm yàlla ak fàggandiku lu baax mu ne lépp lu ko weesu woon ci ay bàkkaar yàlla jéggal na ko. di wax ñëpp rek nañu préparé wu setal xol yi setal xel yi, ku nekk jël sa programme boo xamante ne c'est personnel. ñun fii ci Ndaanaan Faydu incha allah dinañ leen indil benn programme boo xam ne moom mooy nekk programme ramadan. ñuy ñaan ñëpp ñu teewlu ko mu doon njëriñ ñeel ñu ba nga xam ne balaa ramadan di génn yàlla dinañu ngërmaande bu jagoo bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Vous êtes amoureux de la langue arabe, de près ou de loin, pas besoin de vous déplacer. Bienvenue à Ndaanaan Institut, une école de formation en ligne qui vous propose un programme bien déterminé pour vous initier dans la langue arabe ou propulser votre niveau. Notre programme, la lecture coranique, les règles de la tajwid, la grammaire et la conjugaison. Ndaanaan Institut, c'est aussi un enseignement islamique comme le fiqh, les hadiths et même l'étude de l'histoire. À Ndaanaan Institut, nous vous proposons un panel de questions-réponses sur la religion islamique afin de vous débarrasser de toute incertitude. Pour nous contacter, appelez au 76 156 83 02. Adresse mail tidjani@gmail.com. Ndaanaan Institut, apprendre devient un plaisir.